xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ca Caajaay ab beau-père moom mii day moo doon violé sa belle-fille jamono bi nga xamee ne soxnaam da doon nelaw. am mbirum inceste la boo xam ne moo secoué le département de Mbour. El Sané 46 ans di ab charpentier de nationalité guinéen moom mii dañu teg loxo la ma 17 avril ginnaaw bi nga xamee ne nag daal doon nañ ko dàq ngir jàpp ko par les gendarmeries de la brigade territoriale de Thiaroye relevant de la compagnie de Mbour. Au terme de l'enquête nag moom mi daan nañ koy présenté vendredi au procureur de la République près le tribunal de grande instance de Mbour ngir viol répété sur mineur bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb. Victime bi Idja lay wuyoo 17 ans di am manager waaye nekk orphelin de père ginnaaw décès waaye juróom sa mère ci boppam nag daal Emu Ndiaye daal dinay remarié ak ki nga xam ni moo di El Sané. ci loolu yi moom nag mu doon profité ci vulnérabilité wu adolescente boobee le beau-père nag doon xaar guddi gu jot ba soxnaam daal di nelaw ci loolu yi mu daal di kon dem rejoindre néegu xale bu jigéen boobee waaye nag daal di koy forcer ngir siq ak moom maanaam am moom ay rapport sexuel. ginnaaw bi nga xamee nag daal doon na def yu ni mel doon menacer xale bu jigéen nag daal ni dina faat bakkanam waaye tamit daal di jënd sax ak noppeem. terrorisé la fille Idja finit par se confier à Dédé maanaam benn xaritu koo xam ne nag papaam jooju la wala nag daal papaay jiitleem jooju la waaye ci loolu nag ginnaaw bu mu daal di informé yaayu xale bu jigéen bi nga xam ne nag daal moom lañu def loolu yi moom nag malheureusement mu daal di tànn ngir étouffer affaire bi agression yi di répété wu loolu yi tax Idja ci boppam nag daal di daw daal di dem làqatu ci kenn ci kër ay dëkkandoo yi nekk ci quartier bi muy kër IN nekk patron grand frère de la victime bi nga xam daan nañ remarqué na comportement wam boo xam ni musu koo gis mu daal di koy laaj ginnaaw bi nga xam ne daan nañ xam dëgg gi nag ci la demee immédiatement ak victime bi Idja à la brigade de Thiadiaye ngir porter les faits à la connaissance de la gendarmerie. Ainsi une réquisition a été adressée au médecin gynécologue du district sanitaire de Thiadiaye ginnaaw examen nag le certificat médical ñu war koy verser dans le dossier déposé sur la table du procureur de Mbour atteste une déchirure ancienne de l'hymen confirme les accusations de la victime selon des sources de Seneweb proches du parquet. Le 7 avril 2026 nag informé de la présence de mise en cause à son domicile gendarmerie ci boobu nag kon ci lañ demee sur place ci loolu ñu daal di jàpp fekk El Sané ci boppam di daw ci lañ ko dàqee nag ba jàpp ko jamono ji ñu daal ko yóbbu ca brigade ba ngir interroger ko mu daal di weddi loolu yëpp nag daal ginnaaw bi nga xam ne xale bu jigéen daan na koy génn moom mi am na soxna di papa yi am ñetti doom El Sané ci boppam daan nañ koy defeere ajuma ca parquet bu Mbour. ci loolu yi ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar vice président bu ONG Jamra Mame Matar Gueye daan na exprimé wu nag ci sujet bi nga xam ni mooy tëni bi ab waykat soloon ci ab concert u Mia Guissé samedi le 11 avril. ci ab publication sur les réseaux sociaux daan na affirmé ni nag daal daan nañ koy interpellé ci ab set boo xam ni yenn ci internautes yi dañoo jàpp ni ab couleur LGBT la bu ñu sukkandikoo ci moom daan nañ xam ne daal visuel daan nañ koy analyser par ab infographiste bu organisation bi mun nag daal comme ni ngeen ko xamee vous le souhaitez le t-shirt supposé être au couleur LGBT porté par cette chanteuse au concert de Mia Guissé daan nañ koy xool kon par un infographiste de Jamra daan ne résultat yii nag daal moo ci nekk maa daal di xam ne nag daal kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci alerte bi nga xam ne def ngeen ko ONG islamique Jamra bi nag daal daan nay xam ne ni kon waykat boobee soloon t-shirt boobee nag ci concert Mia Guissé bi t-shirt bi ay t-shirt couleur vert jaune rouge la maanaam kon couleur drapeau Sénégal la waaye nag du couleur LGBT loolu kon lañ daal di xamle dañ naan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf